Oustaz Makhtar Sarr kenn du la jàngal ne nit buy jàngale surtout booy génn sa zone de confort di waxtaanee leneen loo xam ne amaana yow sa niveau màcc si noonu. Naby Vision day baax nga dem laaj ci boroomi xam-xam ñu ko xam. Kaaw Bart balaa nga koo waxtaanee mënoon nga dem xool ñenn nga xam ne seen xam-xam màcc na ci loi nga ne leen ndax Barthélémy Dias lii ko yoon teg maanaam yoon nangu na lii nii ñu ko teg nii ndax yoon nangu na ko laaj ci ñetti ñu wute sax nga am ci seen xalaat bu ko defee nga doog a ñëw toog wax. ma jàngataat beneen mbir man mës naa toog émission nga ne képp ku bàyyiwul dagitu vidéo dinañ la induire en erreur nga souligner benn exemple parfait ci loolu nga ne leen kaawu capitaine doomu Serigne Moustapha Sy laay jël comme exemple nga ne toog naa ñu envoyé ma dagitu vidéo boo xam ne capitaine daf si ne yenente bi du sunu modèle nga ne dagit boobu lañ la envoyé mais ñëpp saaga nañ ko si Sénégal ku ne di ko saaga naan kan da nga réew li ngay wax dafa ëpp nga ne yow biñ la ko envoyé da ngaa am mat bu toll ni dem xooli émission bi nga tapé ko xool ko nekke ne moom ba mu waxee yenente bi du sunu modèle lam ca teg mooy parce que yenente bi du sunu modèle sunu référence la parce que mënuñu koo roy ba mel ni moom moo tax duñ ko def sunu modèle sunu référence lañ koy def nga ne loolu mu ci toftal nit ñi dañ koo dagg envoyé la lee ñu bëri ci lañ yem rek di ko saaga mais yow ci kaw Ousmane Sonko la moo tax utiliser woo loolu wala da nga malhonnête wala Sonko daf la neexul la moo tax vidéo bi nga taxaw naan déglu naa Ousmane Sonko mu naan am naa sañ-sañu wax ministre de la justice ak ministre de l'intérieur digal leen ñu def léegi lan la ci teg wante du ma ko def ndax rupture la ñuy woote ci réew mi am naa sañ-sañu def ko waaye du ma ko def waaye léegi la moo tax li ci des yow nga dagg ko bañ ko wax donc tu as été malhonnête nag jàngale bii yaa ko jàngale ci histoire capitaine at waxam jooju mu wax yenente bi du sunu modèle nga ne lam ca toftal mooy sunu référence la ndax mënuñu ko roy ba mel ci moom lu tax ka Ousmane Sonko defoo lu ni mel wala yaa ko déglu wax li nga bëgg a wax te boroomi xam-xam buy jàngale diine warul sukkandiku moom ci li ko neex dafa war a sukkandiku ci li yàlla wax. Naby Vision balaa nga ci doon def say jugement waroon nga dem laajte ñi màcc seen xam-xam màcc ci yoon ñu leeralal la nga doog a wax. salaamaaleykum jaam ak jaam yàlla na yàlla sàmm mu mel ne que dama dégg oustaz bii mu génn di wax naan la woon wonniwul ak di sos di teg oustaz attention soi-disant oustaz ndax tàggu nga say mbokk ndax li nga tàmbale attan nga ko ñëkk a commencé woon ñëpp ëppoon la doole fuuf ëppoon la daraja ëpp la dayoo ci réew mi ba ñëkkatee combat bi nañ ko mujj a teg ci suuf moo tax ma lay laaj ndax tàggu nga say mbokk parce que ki ngay jéem a diaboliser wala di ko jéem a attaqué maanaam mooy Sénégal mooy population Sénégal maanaam laal nga ko mooy laal nga ñëpp du tooñ kenn du sos du kàcc soxlawul alalu jàmbur donc nag booy ñëw bay wax ci moom wala ngay jéem a diinget andil ay preuve de te pareel te billaahi doo ci am ndam dama lay wax lu leer oustaz doo ci am ndam dama doon suivre ngay franchement di xeex bu noble maanaam di xeex li nga xamante ne mooy àq yelleef ndongo daara ji di xeex li nga xamante ne mooy suñu jigéen di fi nekk di def naka su dul noonu ak ñi nga xamante nekkuñ ci dëgg nga leen teg ci yoon mu nekk acte bu noble donc xawma nag lan moo la influencé wala ci ban clan wala ci ban crew nga bëgg a dugg. Naby Vision jàppal na ñu ngi lay dugal ci guute de te billaahi doo ci am ndam oustaz ma waxaat la ni que wama bikum min nihmatin fa min allah yaa ma ko gën a xam dama ne ku nekk ak sa problème te dama ne ku ci ne xéwal bi ngay xéwalu du bawoo fenn fa dul suñu borom donc nit da ngay doylu gëm yàlla maanaam alalu àdduna bu mu la jaral ngay sos wala di teg li nga xamante ne amul te li ngay wax tegoo ko fenn la woon ni wala di sos di teg dégg naa discours dama ñëw ci yooyu yëpp dafay gudd mais dama lay wax ne que ni combat bi ngay mën doo ci am ndam billaahi maanaam sa daraja lay wàccee rek donc balaa muy gudd ko gàtt alerte la génnal ci li nga ne fi may tëjee nag mooy gis nga jinax buy dugg ci naafu gerte day gundaandaan waaye bu ñu commencé bàcc xël lay génne te damay bañ ñu bàcc te oustaz bu ñu bàccee da ngay génn xël yooyu nag laa lay bañal al oustaz nga yamal ci oustaz à bon entendeur salut jàmm ak jàmm yàlla ñu yàlla sàmm jërë ngeen. gars yi maa leen nuyu di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp mu mel ne nag génn su ndaw si yi ma fi génn ku su néew li fi xew bari na de actualité bi fi xew bari na waaw bay naa ci résumé tuuti rek xam nga coowul Yérim Seck li maa ngi ma fekk ca Gambie wax naa ci sama xalaat waaye bu booy Matar Sarr bii nag maa ngi ci doog a wax sama xalaat ndax dama bëggoon a ñëw ba egsi ci réew mi. Naby Vision daa jàkkaarloog booy Matar Sarr Sénégal nag nguurug Diomaye ak Sonko tëggum ndëpp la
kun daalagu saw rab rek doo daanu ndeke moom ca maire Dakar ba la bokkutu woon fa la bokkutu woon na mugg xam nga booy teppi teeñ wu ne ci litt ba mu dugg moom nag ndekete litt maire Dakar ba ca la teeñ woowu làqutu woon ba ne tipp litt ba nag la teeñ wu ne but lu muy def fooy daal lam daw kese boole ko waxam ju ñaaw waaye xam nga ne ku ne Ousmane Sonko ak génne Barthélémy Dias ci maire Dakar ba loxoom génnu ca man gëm naa ne bu ñuy wërub fenkat nan la jàpp yóbbu barke sëñ Fallou Mbàkke ki wërub fenkat te jàppoo kooku yóbbu doomu fenkat de Matar Sarr mii di day fen de te moom nag yéen da ngeen koo sédduwut Matar Sarr ku réew la ay waxam sa bokk xool da ngay xam ne ku réew la jàngale nag mënu ne da ngay jàngale pare gën a réew ña ngay jàngal yow nee nga da ngay jàngale ba nga dalee wax baan ba léegi mbaa mu gumba mu ginneeku ci say wax sax gisuma ko waxuma laa nit ku yori noppam yéen seen ustaas gi kon lu muy jariñ ustaas boo xam ne yow mënoo ne diw mii maa tax mu gindeeku diw mii maa tax mu soppeeku ah mënu leen ci dara man gis naa ay borom site internet boobu tur bi sax laa xamul day fekk geesmaan yi ci mbedd mi solo leen yére yu rafet yëkkati xaalis may leen di leen tariloo alxuraan ban bàyyi col gu bon gi ñu sol bàyyi gees takki soxna yori kër ab site internet waajo dinaa xam tur bi laa fàtte mais yéen ustaas yi daal salaire bi ngeen am ci télé yeeg rajo yi donc ngeen intérêt Naby Vision yow mii sax laay waxal nga toog ci télé bi waxoo dëgg yàlla nee na waxoo yonente bi nee na waxoo sëñ Babacar nee na waxoo sëñ Touba nee na waaye daay jël sa neenay bopp di fenal Ousmane Sonko ah Matar Sarr nag wax dëgg yàlla nag man moom rusuma la moom ah joxuma la benn kersaat nag joxuma la jenn war a ma nag xam naa ne sa bopp dong nga nekk maa ngi wayam kese waaw buñ génnee fii di xool borom wax gu baax buñ gis buñ ko mën a amee numéro jërum numéro maa ngi yow dong nga yam xamante nañ ay bandi lañ rek ñun ñëpp ay woyu lañ waaw waaye nag lu ñuy woyu fenalante bi nañ ko baax waaw nit du fenal gor du fenal moroomam goram du dëgg baal fen Barthélémy Dias mii ngay défendre wax dëgg yàlla damaa ragal ne bu fu sa intérêt nekkoon doo ko défendre ndax du yar bam la wan du teggin yum la wan du njub gum la wan xam nga ne ku ne wan ak fukki million la ci def ab douze boobu douze moom xanaa moom ku jonkan 200 ngay joxe ba 1000 francs boobu douze ku jonkan xanaa 1000 francs ngay joxe ba seebe 50 000 10 millions barke sëñ Bamba ko fa jonkan war ngaa mën a joxe 1000 francs ba 2000 waaw 2000 francs ah yooyu douze day douze cogoñ caxañ xanaa douze VIP la ah kooku ya ngay wëlbati nga ne xujjeg sa baxanam yi ne ne moom ngay défendre yow yaa xabadi te maanaam fen salaam yow Matar Sarr Makhtar Gueye Jamra yéen may leen nit ñi jàmm soof ngeen trop te ñàkk jom te ñàkk fayda yéen mënu leen a régler Naby Vision yéen dëgg intéressé wu leen dëgg yitteelu leen may leen ñu jàmm bu leen dëgg yitteeloon ba ñuy xeex Macky Sall yéen a waroon a nekk ci premier rang yi mais kenn gisu leen kenn déggu leen intéressé wu leen ay naafeq ngeen dégg nga dëgg ak fen nag bu ñuy jàkkaarloo di xeex képp ku toog ne man damay neutre xam nga ne saytaane nga ca li fi xewoon ci réew mi ñëpp xam nañ ne moom du dëgg Macky Sall xam nga ne li mu doon def dara du ci dëgg ñëpp la leeroon ci seen bopp yi liir yi soo ko juddu sax leeroon na ci seen bopp ne Macky Sall mii du nitu yoon léegi yéen ngeen toog ne mokk di devant sax ngeen génne flèche di sànni ay flèche ay Pastef ak lu ne ñun ñu xam lépp teg suñu tànk tey ngeen ñëw fii di jëm a jaay ruubeeg di saytaane naan ay Sonko moo wax ndax Barthélémy Dias fan la ko Sonko waxee Sonko yow am nga preuve ci li ngay wax nit day wax dëgg buñ nee inde ngeen jóg yaag Makhtar Gueye Matar Sarr saytaane yi jóg naan da ngeen di porté waate plainte ak yooyu seen naafeq googu dafay jeex ñun xam nañ nu mu demee démasqué nañ leen bu yàgg 2021 ba léegi li fi xew dafa leeral lu bari lamp yi tàkk na ku bëgg a ku sàgganu bay boo nga toog xoolaat sa toogaay dégg ngeen lépp dafa leer léegi suñu bët ñun kenn mënatuñoo nax yéen buñ nee inde ngeen di plainte waate di ku ne ngeen plainte ko fii yéen waxkatu ñaawtee fi dëgg xam ngeen fi ñu nekk ñi ma wuleen leen a plainte ñi sant Diop ñi sant Ndiaye ak Seck ak sant waye ñoom ngeen di plainte parce que noonu ngeen jàppee mais ay ñi sant Mbàkke ak si ak yeneen sant yi nga xam ne ñooy toog ci seen gàmm yeeg seen màggal yi naan ay man gis naa yàlla ak ay yàlla yabu maak yàlla jabul kii ak yàlla yabul kii ak diw moo bind yàlla ak yu kenn xamul lu ne dégg ngeen ko fi ñemewu leen a tudd sax ba di leen plainte da ngeen au contraire da ngeen leen di sax jéem a layalal seen waxi ñaawteef yooyu ñuy wax ngeen koy jéem a layal tey ngeen nekk fii di jéem a jaay naafeq saytaane yi
mu leen may jàmm fen dafa xaram Mamatar Gueye ak yow Makhtar Sarr yaa gën a xamaatoon li ngay tuumaal Sonko du dëgg xam nga ne du dëgg yaa gën a xam Sonko li mu bëggoon wax dafa leer dafa ne Naby Vision. prérogative yi nga xam ne premier ministre am na ko man mun naa ko utiliser parce que ay lu la yoon may la mun nga sant ministre yëpp yaa leen tiim ministre yëpp mun nga leen sant ñu def mais man jombale naa sama bopp loolu parce que Macky Sall loolu fi nekkoon lu joxe instruction ay ministre am ñu koy defal lu mu bëgg ci ñaawteef yoon laag du yoonam nekku si mais moom dafa ne moom mun na ko mais du ko def loolu la wax loolu lim la wax kay dafa leer xam nga wax ji yegg dofa ko moom Sonko bi fi Macky Sall wàccee ba bi muy wax jooju amul benn loi bu ñu changé ci réew mi benn loi soppeeku fi kon kay na ko Macky Sall mëne woon doon ko def moom tamit mëne na ko noonu mais daf ko jombale boppam du ko def mais yow nga xëy ne Barthélémy Dias Macky xaw ma Sonko moo ko ndaxalu yow nit day wax dëgg en tant que nga ne kilifa ni nga ne yow nitu diine nga ngay jéem a autoproclamé di ay diine yow yaay nitu diine nga nitu diine amul fenn loolay tappale la diine ji diine yàlla la kenn moomul kenn gënul am benn sañ-sañ ci diggante nit ak boroomam kenn doxu fi bu ñu fantoo sañ-sañ kenn ëppul benn sañ-sañ sa morom ci di diggante suñu borom yàlla diine ji yàlla ñëpp la ci yemale kenn ëpp ci kenn sañ-sañ voilà bu leen ñu sonal soof ngeen trop yow boo amee looy wax kay yow diine ji nga nekk ne moom ngay défendre am nga loo mën a wax téeméeri junni yoon fii ngeen di nekk buñ ne salaamaaleykum ay nit ñi génn toog ci bopp koñ yi génn ñetti nit génn baare ab koñu lëm mbedd principal ngeen génn ñetti nit toog lal seeni basang kolu ak ñaari nit ñu yore baare mbedd mi non seulement kenn du dem kenn du dikk ñu rax ci dolli wut seeni rajo yu fort takk ko mu jàkkaarloog nit ñi kër jàmbur yi ngay yuuxu di yuuxu ba 2 heures du matin nga ne da ngay wut yàlla si loolu yëfu saytaane mënu koo féete kaw. Naby Vision. amul benn jaamu yàlla bu ànd ak tooñ sa morom amul loolu amul fenn yéen a gën a xamaatoon ay tappale ngeen nekk te li ngeen nekk ay caaxaan la yéen a ma ko gën a xam bàyyi leen seen tappale yi ngeen nekk ñun tappale yi nag yéen yàgg nañ koo xam mais léegi dafa gën a leer ci suñu bopp dégg nga may lañu suñu jàmm seen yi ngeen nekk ñun lañ ko dépassé suñu réew mi li mu tardé doy na sëkk affaire u caaxaan yooyu ngeen nekk di politigaale ci suuf ba pare ci kaw ngay jéem a affiché diine yooyu xam nañ ko yooyu nan nañ leen bu yàgg dem leen toogi yooyu bu fi Macky Sall nekk la doon fay waaw loolu da doon fay bi fi Macky Sall nekkee mais loolu jeex na c'est fini léegi ñaq jariñu lañ wax boo ñaqee jariñu boo liggéeyee doo am dara loolu moo fi nekk bu ñu sonal yéen nag ay nit ñu ñàkk jom ngeen dégg ngeen li ma leen wax bu leen ñu sonal soof ngeen trop gàllankoor ngeen réew mi ca amalu leen ñu benn njëriñ xale yu ndaw juddooguñ au lieu que ñu takk jël seen kaala yi takk seen liggéey nekk au devant fexe ba fépp fu ñuy xeexee taxawal dëgg ak yoon ak réew mu développé yi ngeen nekk ci kanam ñu toog kaalaw nekk ay xale yu ndaw naan dañuy ñaan ak yu kenn xamul yëfu tàppale yooyu seen caaxaan yi génn leen ci ñun yeewu nañ de buñ kenn mënatuñu nax soof ngeen trop te ñàkk jom da ngeen def. chaque jour lu nit dugal lu nit def ngeen naan ko focus ci projet bi léegi maître nga ngi ni laal na 2e femme xale bi jongo ma macha allah donc pourquoi pas ñun mënuñoo focus ci suñu bopp lu nit def ngeen naan ko focus tay la sama focus jeex tay la sama focus yam ñu dugg ci 2025 ñoo ngi xaw a jëm mag jot na ñu fondé famille nag waaye jot na parce que lu ñu def ngeen naan ko focus sama focus jeex na tey sama focus jeex na tey focus ci mariage laa nekk nii focus ci sama bopp. Naby Vision. ñi ngeen di def sonal nit ñi fàtte nit ñi lu ñu dugal ngeen naan ko focus lu ñu def ngeen naan ko focus.